bindoo ni tamade waaye ñu ngi koy tëggee boor bu ne. li ko waral nag moo di nan lañ mën a def ba waaye Benno Bokk Yaakaar am candidat bu nga xam ne ni daanaka ñoom ñëpp dañ ciy déggoo mais fu mu nekk nii boo seetee biir parti bi gaa ñu waxuma la boole waaye ñu ngi suus dañuy suus am na si ñu bari ñu taxaw fu mu nekk nii ne bàyyi foos dañuy samp seen dënd dañuy nekk candidat ñu samp leen ñu samp ñu ñàkk leen samp ñu samp ngay leer guerre ba door na ci biir Benno Bokk Yaakaar. sababu tas rek. maa la ko wax. Amadou Ba Abdoulaye Daouda Diallo ñëpp xamoon nañ ne ñaar ñi moom wax fa dëgg neex yàlla ay frères ennemis lañu dañ ko waxul ci kaw. fu mu nekk nii nag dafa mel ni mbir yi nag fu mu nekk nii nangamu gëléem la jënd ci kaw. ñëpp nag ump leen kenn nangamu gëléem. na rafet rek en tout cas ñoom na rafet rek. ngelaw gëléem la. Mambaye ñoom ñëpp ku mën sa morom duma. ku mën sa morom duma sa ndoxloo bi ci boppam ci biir Benno Bokk Yaakaar moom la ñuy dund fu mu nekk nii ay responsable yu nga xam ne nee nañ président Macky Sall génneel ci li nga ne. ndax li nga bëgg duñ ko nangu. lii nga bëgg nii di ñu imposé naan doxalee leen nii du ma ko nangu. waaw. xel xalaatu ko am na ñoo xam ne duñu topp seen ginnaaw ñoom responsable bi kenn si ñoom mu di Mame Boye Diao nëbbatuwul de. maa fekk la police bëgg. Mame Boye Diao nee na. wax fa dëgg président xoolaatal de comme yow bokkoo te toogal rek seetaan ñu doxal moom nee na ko te buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi ndigal la nga xam ne moom la président Macky Sall di joxe du ko jëfee te nag nee nañ ndigal jëfee maanaam yoonam newu ci yoonam nekku ci gi mu maa ko président Macky Sall nee na bokkatul nee nag mënoon ngaa teel a wax ne bokkatoo ñu xam ne ñuy doxale fu mu nekk nii nag lii yoon wi nga xam ne moom nga teg ñu suñu yoon nekk si rëdd sa yoon nga bàyyi ñu rëdd suñu yoon abal damal toog damal nga xaar Mame Boye Diao nee na président damal nga toog ñu dañuy dem yéene kay ba tey ci tribune ñëw na ci keneen ku nga xam ne kenn xamul ndax day toog wala day taxaw njàkk bu ndaw fu mu nekk nii ak dellu seen man Karim Meïssa Wade lalal nañ ko tapis rouge ay sëri njaaga lu nekk xëccal nañ ko talit mais ba léegi mënagul dikk mais sa cooro. amaana taalal nañ ko sax cuuraay. taalal nañ ko cuuraay. ay taalal ko lamp yi. lamp yi te arrangé les saisies man xaw ma ñaata at ngi ñu teg saisies. dafa xëcc bâche yi. non dafa mën bés rek. day xam mu ne ba léegi mënul fexe ba dikk nga foog ne xew mi duñ ko tas. kana. xew teeru Karim Meïssa Wade bii. ah Karim yeeg seegul Mambaye damay laaj ci dong. Karim ana Karim ngeen di yàpp. ndax lan. dafa am koo xamante ne munul fexe ba gis buntu am. kooku kan buntu këram. kana kooku soriwul fii di. mais xam ne kooku mi ngi ci réew mi mais Karim Meïssa Wade bi nga xam ne moom organiser yoo xam ñaata at ngi ñu koy organiser xewu teeru bi comme ñu jóge Màkka xewu teeru bi teertu bi bale mbedd mi rax bale nañ mbedd mi teg nañ cin yi rangé nañ siège takk bâche yi waaw lalal ko tapis rouge waaw defar lépp taal lamp yi mu leer taal lamp yi kaki mënoo defal ko ci kii bi ak photo mu taxaw yenn photo yi mu ngi sol costume yenn photo yi mu sol yére olof ak coupette def ay ballon yére cérémonie yi ñuy def xew ba fu mu nekk lépp nee na ràññ comme dara ràññ woo bongomaan yaa ngi taxaw Pabe Cheikh góor gi doylu ñu doolee bu ñu ñëw taxaw ak seen orchestre mais lu tere Karim Meïssa Wade dëkk ci réew mi Ibou Dame mi ngi fii de dikk na mu ngi laaxatu am na ko parlementaire bi déglu leen foofa ma la wax yow ay bagages am jiitu na ko de. kon ay bagages am a ngi fii mais am na groupe parlementaire lan la andi xoolal tribune. xoolal lii da ngay lire tribune. après ma dugg ci biir tribune xuus si biti lu mu ci man ci doon Karim Meïssa Wade fu mu nekk négociation yaa nga ca beneen deal politique lañu wax diggante Sassou Nguesso Mohamed Lan 6 wala 5 ak émirat bu Qatar fu mu nekk ni ñooy waxtaan ngir Karim Meïssa Wade dikk seen ci présidentielle 2024 Bougane Gueye Dany nag moom li ko metti moo di ndaw ñi ani lan moo ko fi jàpp absolument da ngeen ni gàddaay di tay la seen bakkan ci géej gi bàmmeel bu mag bii nga xam ne moom mooy géej Mbambulaan ndaw yi nee nañ toog fii ak dem ca bàmmeel ba moo leen gënal Bougane Gueye Dany loolu moo ko metti nee na pourquoi nos frères et sœurs fuient-ils la misère au point de risquer leur vie point d'interrogation la ca def président Bougane da cee def code jamono joojee territoire la ñu lancé li ñu doon waxtaanee sànq Yacine xarala yu bees yi ci gox-goxaan yi nee nañ nag ci gox-goxaan yi waa agence de développement local ba Abdoulaye bi ñoom nee nañ wax fa dëgg na yàlla gox-goxaan yi wàllum numérique bi faw ñu gën leen seet dooleel booster ko ngir lu suqali gox yeex gox-goxaan yi lancé nañu ko ni ki démb ca démb rek
donc jot nañ ci waxtaan Samira Daouda directrice régionale bu Amnesty International Asma yaa ngi ko doon wax sànq. nee nañ xeexum guerre bi fii ci réewum Sénégal pareeguñu de. pareeguñu dispositif bi war ngir ñi xeex guerre loxo si poos njublan amagu fi nañu lijjanti loolu ba noppi mooy wax de man waxuma xale yi nga xam ne ñooy xuus géej Bambulaan armeer bu mag bu yaatu bi en tout cas critique yéene kaay dikk na ca embarcation de migrants en provenance du Sénégal Greenpeace ñu ngay joxoñ baaraam politique publique bi fii ci réewum Sénégal def nañu yenn jéego yi xëj na ngir mën a téye xale yi waaye des na Birame Souleye Diop jamono joojee doyen des juges yóbbu na ko hôtel 0 étoile. ah ouais. Mame Boye Diao fu mu nekk nii nag nee na candidature présidentielle 2024 en tout cas moom jël na yoonam. jël na yoonam te bi yoonam bokkul ak yoonu président Macky Sall ndigal jëfe moom nee na nag mukk du ca bokk moom jëfewul benn ndigal nay leer le mandat candidature à la présidentielle entre coup bas et complot à Benno Bokk Yaakaar xanaa ñoom dañoo fàtte ne kon loolu moo leen loroo ci élection législative yi ak waa législative la ndax na ba ñu defee ñoom ci gox yi ku si nekk fa nga tànn am na ñoo xam ne ànduñu si doon xeex si suuf loolu moo tax gox yu bari dañ koo ñàkk soo moytu na présidentielle yi waxuma lay kii de candidat bi dana maa nekk ci kaw waaye ay candidat nekk ci suuf di dóor lu ñuy dóor ci suuf mandat de dépôt daanaka nag un précédent dangereux malgré son immunité parlementaire Birame Souleye Diop kon en tout cas loolu moom la ñu teg ci ab ndoddam Mame Boye Diao tey nii nag moom it yéeg na ci kaw tribune bi de tey xaw na cee saf de l'évidence yéene kaay où sont li nga doon laaj sànq lu am solo ani FONGIP programme la pour ndaw ñi ani ANPEJ programme la pour ndaw ñi ana DER gi nga xam ne daanaka DER gi ñenn ñi rek la daal te del nga sa des programme la ñenn ñi nag mais lii yëpp xanaa moom bu taxawee ndaw ñi waroon nañ mën a des si réew mi si yoon financer leen former leen wan leen yoon bi teg leen ci code non c'est ça aussi. ñoom xëy programme yi xanaa danoo lajji ku si nekk nag teg nañ ko ko jiite ña ngi nii programme yi bu doxoon dëgg bu ñu toll di wax naa ñetti téeméer ci ay ndaw suux nañu sa géej ga ngay leer ñoom ñooy wax ba tey man waxuma de il faut évaluer. Direct News ñëw na ci présidentielle 2024 face à l'impératif d'un plan B les Benno Bokk Yaakaar PASTEF et le PDS ñoo bokk jàngoro fu mu nekk nii ñoo bokk jàngoro de seen jàngoro mooy plan B ñoom ñëpp moom la ñuy bañ waaye ñoom waa Benno Bokk Yaakaar xam nañ xel ne ko ñoom dañuy am plan B moom ñu ngi koy toog waaye waa PASTEF nee nañu amuñu B C X Y Z yi intéressé wu leen benn plan la ñu am. muy benn moo di pros mu seen bi. rek la ñu am ñu pros xam ñu nag dinañ toll benn moment ñu laal B wala déet. l'apôtre du Burok. mais ñoom nee nañ fu mu nekk nii laaluñu benn B. l'apôtre du Burok. waaye kii nga xam ne nag moom it moo di waa parti démocratique sénégalais ñoom it nee nañ benn plan la mu am. muy ci waa xew mi. te ñëwul. waa Nganale gi waa teertu gi ñoom rangé nañu lépp teg dama yaa war a wax de Sarr ma koy nuyu bu baax ak l'honorable député Mame Diarra Fam xam naa tey jii moom buñ ma gisee ne nañ ma ñax mbaj. dafa mujjee tamit est-ce que supporté na tam suñu climat bi. waaw xam naa ne temps yi li mu tàng dafa tàng nag temps yi wax ko dëgg neex yàlla temps yi dafa tàng en tout cas Karim Meïssa Wade ñoom it nee nañu ñoom waa PDS am ñu beneen plan bu dul ñoom leer na benn plan la ñu am moo di kii nga xam ne moom moo di Karim Meïssa Wade ñoom fu mu nekk nii équation B la ñu bëgg a résoudre fu mu nekk nii à multiples inconnus loolu lay niru ñu jàll ci temps yi quotidien yi bari na yi bees yi judd nii réew mi quotidien migrant disparu en haute mer Greenpeace mi ngay joxoñ baaraam wala sax mi ngay fésal ak meram Ousmane Sonko wax na ci de nee na lépp na président Macky Sall la maire bu Kafountine fu mu nekk prudence la woote nguurug Sénégal weddi na tuuma yi ñu wax ne kon ay sénégalais dañoo suux ci li nga xam ne mooy ci mbëkk mi candidature bu majorité à la présidentielle APR embarras de Macky la ñu am la ñu woote. mais cette histoire de 300 jeunes il faudrait bien que les weddi nañ ko de nee nañ reviennent sur ça c'est compliqué. waaw Aïssata Tall Sall weddi na ba mu set. weddi na ba ñu vérifier daal information bi des na yëngal de wérut. waaw disparition de près de 300 jeunes en tout cas Ousmane Sonko wax na ca Thierno Alassane Sall nee na la migration irrégulière est un symptôme de malaise plus profond. kon affaire yi booy faj du góom booy faj sa kaw nii rek dafa sànqare ma nga ca biir Bougane Gueye Dany nee na Barça wala Barsax cri de cœur la
yuuxu la gu nga xam ne daanaka ndaw ñi dafay firndee ne seen yaakaar tas na ci réew mi toog fi dee moo leen ko gënal ñu naan dund gu dee gën ñoom dañu jàpp ne buñ toogee fii dund gu dee gën la le Sénégal parmi les lauréats le pays au-dessus de la moyenne africaine Amnesty xeexum guerre bi en tout cas Sénégal la nga ca Amadou Ba règle ses comptes un faux à son nom lii loolu faux compte bu ñu créé tey ngir lan yàq deram fu mu nekk ñoom biir benn bokk yaakaar yi ngi nekk ci campagne bu metti doy na waar de. campagne bu metti Amadou Ba moom mi ngi encaissé ay coups yu jóge fu ne wàllu màngaan gi mbëkk mi Barça wala Barcelone en tout cas yéene kaay bi daal dina ci dikk le retour des démons yàgg naa ko fi wax de keroog naan naa leen affaire bi di kat na de jërëjëf merci yaa si nag nii maa ngi sëkk waxuma dara de def na le soleil jant bi le point nag jàll nga. maa ngi ñëw ci le point yéene kaay bi ndeysaan AIBD fu mu nekk ñu ngi koy taaral de le trafic passager enregistre une hausse de 23%, fret bi 6%, Air Sénégal na mu ngay résister mu ngay jàkkaarloo kii de mu ngay defante concurrence bi de ana le point ku mu dóor point tey ji jàppale leen ma ci ma may la ndox. le point la régie. le point ana mu le point mi ngi foofu de. mi ngi noonu ngay romb mi ngi noonu briller. dama koo gisul nuroo waale kii Mamadou Fofana Abdou Karim Fofana ñoo bokk seen si mbiri Fofana yéenekaay bi nee na lakk gaa moon sa marché zinc bu Pikine ay millions lu ko ëpp téeméer daanaka lañ ca yàq leen kantin yax yëpp dem na Abdou Karim Fofana nee na leen nag nguurug Sénégal njiitu réew mi président Macky Sall dana leen dikke renfort dana leen taxaw ba noppi it nee na Promogem moom mooy programme bi taxaw ngir yeesalaat marché yi dana tàmbali lu mu gaaw nag ñu xeeb bu mu nekk ci ay kàddu yu kese parce que marché yi ñu war a yeesalaat boole leen ci bu Tëngéej marché central bu Tëngéej boobu moom war nañ ko yeesal bu yàgg jàpp leen ci boole leen ko ci ana Oja ngi noonu nga romb. anamu Oja gi Oja moom lan la tey lan la andi candidature entre favori outsider surprise et tocard les paris sont ouverts dans notre camp en tout cas xam naa mooy kii bi jeu yi ñuy def mooy bu naar bi xam nga fii la ñu jëndee da ngay ñëw jënd sa ticket ngir xool ndax da nga gañ am déet course baa ngi nii ña nga xam ne ñoo fës yéenee dem Amadou Ba Abdoulaye Daouda Diallo Aly Ngouille Ndiaye Diouf Sarr Amadou Mame Diop Youm Farba Mariam Sall Mariam Faye Sall si candidature Mansour kii tamit moom lii la aligné teg on dit que première dame à la cote moom mi ngi xool moom xanaa kii la Fatoumata Camara Tampi info ou Infox hey première dame waaw mais elle est membre de la PS. kay. waaw. bu ko neexee samp na ndëm kay. mais elle fait partie des membres fondateurs. nañ ko fi wax. waaw bu ko neexee samp na ñaata jigéen ñi sampagu. super Linguère ay dëmb. ak kan. Kumba Babacar Ngom. Anta Babacar Ngom.